nga la mujjé tuddal muy Barratu bint Awf fi Qusay. Imam bi ni wax Qusay ci la dajé ak mom. Waxon na la né mog yaayam ñi ngi dajé ci Kilab. Wa Ummu Habib. Budé Ummu Habib mi nga xamné mo jur Barra bint Abdul Uzay yonent bi mi ngi dajé ak mom ci Imam bi ni wax Qusay. Imam bi ni wax Qusay batay bi ittifaqihim and ak depo sen. Dég nga mooy njarmeew gi wa Barratu bint Awf Barratu bint Awf nag walliqaau ala kaabin wa xarrin wala qudia li xaqihimi wa Barratu Barra bint Awf kay doomu Awf nga xam ne kon du Barratu bint Abdul Uzay walliqaau ak dajeem moog yonent bi ala kaabin ci maam ju ñuy wax Kaab ci leen daje Cheikh Al-Hadji Malik ne wa xarrir na nga sellal wala qudia te bul sànq li xaqihim ca seen xàq ya maanaam bul ca jël kenn di ko askane foo xam ne foofa du askanam ñu def taraahu fi kulli taqdiratihi nasaban sariha fihrin quraishin min xilaasihimi taraa da nga gis yow mi gëstu di lañ bat mbokk gi yonent bi hu yonent bi fi kulli taqdiratihi ci gépp ak nattaleem nasaban ci askan sariha fihrin muy aji sell ji giir nga ne ko gan giir mu ne quraishin kir quraish min xilaasihimi mu tukkee ca seen callate ga lillahi kaw teef ñeel na yàlla wala lillahi kaw teef aji ñeel la nday judi aji neexam soow daru ladi baax ak aji ka nga xam ne qad qaala wax na maadi xaxu muy tagg yonent bi kooko Cheikh Al-Hadji Malik nee na jazaahu yàlla na fay ko mawlaahu boroomam xayran yiw woo xam ne xayra mun sarimi du mu aji dog ba àdduna tukki ñu ne ko lu mu wax mu na defa ne fal urbu xayru unaasin summa xayruhumu quraishuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi Abdullahi ibnu Jabir al andalusi moo ko wax dafa ne fal urbu arab yi xayru unaasin ñoo gën ci nit ñi summa xayruhum topp ki gën ci ñoom arab yi quraishuhum mooy giir quraish wa huwa te moom sayiduna muhammad fiihim ca giir quraish xayru xayrihim mooy ngën ci ngën seen loolu daf ko fee dugaloon mu dellu si nag ca Barra jëm la doon wax wa Barratu bint Awf ummuha fa umay matul qilaabatu ummu haadihi iqtanimi dég nga de wa Barratu Barra bint Awf kay doomu Awf ummuha yaayam fa umay matu mooy jigéen du ñuy wax umay batu qilaabatu jigéen du ñuy wax qilaabatu bintul xaaris ummu haadihi mooy ndey kii muy kan umay matu irtanimi manga laqam wa dabbatun ummuha qul ummu dabbatu lub na haula arbaun min gayri fihrihim wa dabbatun jigéen du ñuy wax dabba ummuha mooy yaayam wala nga ne yaayam qul neel ummu dabbatu wa dabbatun dabba ummuha mooy yaayam mooy yaayi kan mooy yaayi xilaaba dég nga li mu wax de qul neel ummu dabbatu yaayi dabba nag lub naa jigéen du ñuy wax lub naa la haula ñii arbaun ñeent lañ xam nga haula i la woon waaye wasna bi moo tax Cheikh Al-Hadji Malik dindi Hamza la arbaun ñeent lañ min gayri fihrihimi ñoo xam ne bokkuñ ci giir quraish waaye ay tamimiyaat lañ kon loo ciy dégge da ngay dégge ne lub naa moo jur dabba dabba moo jur xilaaba xilaaba jur umayma umayma jur Barra bint Awf Barratu bint Awf jur Ummu Habib Ummu Habib jur Barratu bint Abdul Uzay Barratu bint Abdul Uzay jur Amina dég nga buntu boobu jeex al faslu الرابع في ذكر
قصة الفيل وما يتعلق بذلك لي موي بونت نينتل بي شيخ الحاج مالك دانا لا تا واخ استوارو نيا اك لوتا اديو موتام موي بونت بو خاوا غود يا كاي لين نييم ني نكو لو نييم من ابراهاتين ميرم ابراها بور لا وون تا بور يمن يا ابراها لي تيكي moy ko xamne sa kanam dafa wex tal ñu ne cheikh al hadi malik lu ko dal mu ne dalat sankuna makidatuhu pexema wala soyna izmate jamono ya nga xamene xam nga kon mami zaid la iz yasuq rek la yasuq ma ngay mang wala yasuq ma ngay jital fuyulan ay ñay qasid al harami mu djublu haram ba te daru taxu ko jog ludul beug tok kaaba ga wa fi alam tara ma yasfi sudur liman ara lahu dhamaqun fi ilmi halihim wa fi alam tara bo deme ci suratu alam tara kayfa ma da nga fa fek lo xamne yasfi dana safara as-sudur dunya liman ñel kep ko xamone ara garon nako gama un maru qamqam fi ilmi halihim ngir qam abraha ak ñamu andalon lan mo len fekk ci rotul fil ta kok sharhaya da nga mandi ci maru qamqam wo amon ci seeni mbir wa abdu muttalibin laqahu sa'ilahu jimalahu wa huwa fi nurin li batri timi wa abdu muttalibin abdu muttalib la ka dajena hu abraa gané ko lum ko don doye mo ne sa'ilahu moy aji laj ko jimaalahu gelemam ya amna ñuy wax ne ñenti téméri gelem la lu mëna am rek xam nga nit su fekente ne joté wu len dara te mbëgg dal ci sa ko daf lay ciokas abraa dafa yoni ben ndaw mu dem makka dajale gelem yépp indi kër xam nga ñi moom gëléem yi il faut ñu ñëw laaj ci seeni gëléem moo tax nag bi ñu xoolee gëléem yi gisuñ ko ñu ne abraha ko jël ñu ne nañ dem jëli suñuy gëléem moom la lay wax abdul muttalib boobu mooy kilifa ga boobu moo dem ba mu demee nag di ko laaj gëléem ya te booba leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat na sëkk ci abdul muttalib nga xam ne ku xam dara wala xamee soo ko gisee rek xam ne leer googu mu ngi ci moom wa qaala min baadi ma awlaahu makrumatan xattatta nafsaka yaa mawlaaya an ilxurami wa qaala wax na moom abraha min baadi ma awlaahu gannaaw ba mu ko méngalee makrumatan teraanga mooy abdul muttalib bi mu yegsee abraha dalal ko daa di koy derndeel ba noppi dan na ko lu doonoon say tànk mu ne ko man daal sama gëléem yi laay jël si xam nga lu ko abraha wax def na ko xattat te sippi nga nafsaka sa daraja yaa mawlaa yow kilifa gi anil xurami ci sa tëy mi tëy mooy personnalité yaa ma bett mu ne ko lu tax mu ne ko lawlaa sa altaxima baytin bihi charufat aabaauka alxurru bayn alurdi walajami lawla sa'alta teewon nga laaj yow abdul muttalib xima baytin kaara ngay néeg boo xam ne bii ca néeg ba sharufat la tedde aabaauka say baay ak say maam alxurru ña di way siiw bayn alurbi ci diggante arab walajami ak kudul arab abdul muttalib ne ko man kaaba gi sama yoon ñëkku ci am na boroom dana ko wott man samay gëléem moom a yitteel moom laay jël si moo tax wa qaala lil bayti rabbun sawfa yaxfaduhu cadima qawmika laa abgi siwa naami wa qaala mu wax moom abdul muttalib ngir tontu abraha ne ko lil bayti ñeel na néeg bi rabbun boroom boo xam ne sawfa yaxfaduhu xalsat na koo wax cadima qawmika yow sa sangu say nit xam nga yaa azima la woon mu naa daa di ñu dindi ko
mu def ci azima dañ ko xazaf woywe ko attanut yow sa sangu nit ñi man Abdul Muttalib day la abghi saquma siwa naami ludul sama jur man samay gëleem rek la bëgg a jot néeg bi nag ma bàyyi ko borom. Abraha amoon na ku ñuy wax Hunata ximyar la dëkkoon. Léegi nag mu ne la ko génne ngir su ko génnee su ko Abdul Muttalib gisee dana daw. Moom la lay wax nag mun Cheikh Alhaji Malik ne la Hunatatun xarra maxsiyan wa xaara xuwa rathawri xiina rana lil wasi fi raxabi. Hunatatun Hunata xarra rot na maxsiyan muy aji xëm. Moom bi mu ñëwee jàkkaarloo ak Abdul Muttalib léegi da koo gand mu daanu xëm moom Hunata. Wa xaara mu luur xuwaara sawri kem luurgu yëkk gis nga aw yëkk buñ koy rendi noonu muy def di bëmb noonu la Hunata doon def. Nga ne ko Maodo kañ la mu ne la xiina raa waxtu wa mu jayee. Ranaa ngeen def de ranaa ranaa mooy ja xool jàkk mooy fixé ci tubaab. Lil wati ca kanam Abdul Muttalib ba fi raxami mbir mu muy aji nekk ci toroxte mu daal di ne ah kon léegi nañ def yeneen pexe am nañ fi ñay woo xam ne buñ ko indee mu faagaagal ko. Wa saajidun fiiluhu lmubyaddu xiina raa nuura nabiyi wa qablan kaana lam yanami. Abraha ñayam yi bu ci masaana xëy day ñëw sukk ci kanamam ba mu def benn ñay. Ñay woowu nag la lay wax ne wa saajidun aji sujjóot la fiiluhu ñayam wa al mubyaddu wa diw ñu weexal mooy ñay wu weex la. xiina raa waxtu wa mu gisee nuura nabiyi leer ak yonent bi wa qablan te ceg njëkk kaana nekkoon na lam yanami musta toroxlul kenn musta sujjootal kenn. Sujjootul yam ca di ñay wa yàllaa ko waxloo xam nga lu mu ko waxloo qaala assalaamu ala nuuril muniiri bada yaa abdu muttalibin fi dahrika alkarami. Abdu ngeen def wala abda yaa abda waaw munaada bu nekkee mudaaf wala chifu mudaaf dañ koy nasab. Qaala wax na moom ñay wax dafa ne assalaamu mucc assalaamu jàmm ala nuur yàlla nekk ca leer ga al muniiri ba di aji leeral badaa boo xam ne feeñ na yaa abdu muttalibin yow abda muttalib fi dahrika ci sa ndigili alkarami ba di aji tedd muy leer googee moom moo tedd wala abdul muttalib moom moo tedd. Léegi nag Abraha amatul pexe indi na Hunata Hunata moom xam mu indi ñay wa ñay wa su jóot yëngu ca xanaa di ñaanal Abdul Muttalib mucc mu daal ne léegi nañ ko jox ay gëléemam mu dem. Biñ ko joxee ay gëléem noonu nag léegi mu daal di dem. Bi mu demee nag moom Abdul Muttalib ñibbi Makka la mu def moom la Cheikh Alhaji Malik di nettali. Wa aaba yad'u ilaha albayt mubtahilan an yamna'a albayt an a'da'ihi al-uthmi. Wa aaba dellu na moom Abdul Muttalib ba mu delloo Makka yad'u muy ñaan ilaha albayt borom néeg ba te moom yàlla mubtahilan muy aji toroxlu ca ñaan ga an yamna'a ngir na tere moom yàlla ngir na wattu albayt néeg ba ikan an a'da'ihi walit noonam ya alluthmi ña di way bàkkaaw ndax nit koo xam ne dara du sa yitte lu dul rek bëgg a dem ca kaaba ga toj ko. raqaa sabiran qalilan thumma qaala ala ubu lana dhafru xaqan jaamin alxakami. Bi ñu demee nag am na benn doj bu ñuy wax sabir ci doji Makka yi la mu ànd ak waa Makka moom Abdul Muttalib ñu dem yëg ca kaw doj wa. Cheikh Alhaji Malik nee na Abdul Muttalib raqaa yëg na sabiran doj wu ñuy wax sabir aw doj la montagne wu mag ca Makka qalilan diir bu néew fu ma qaala topp mu wàcc wax xam nga Maodo daf ko xasaf ne alaa waawee alaa dama ne moom Abdul Muttalib mooy wax de
wa makane ko lu xew mu ne ubu delu len lana ñeel nañu azafru tuuf moy am li ñu bëggoon te moy yalla fegal ñu abraha ak mbolo mu bon mi ci neeg bi haqqan ci deug ja xam nga ja ala bo xamne dik na min al hakami tukete yalla mu ne len nañ ñibbi liñ doon wut am nañ ko ñaan nit bu ñu jaaxal ñun ñi ngi yegg ci doj bi na nganam nganam defagun dara nga ne nañ ñibbi mu ne len fi ma ko tek famastadarat hilal al qawm ghurratuna illa lanadawsu ya waylan limujtarimi famastadarat mustawandelu ghurratuna suñu leer gi te xam nga moy leeru yonent bi sallallahu alaihi wasallam hilalan bir mumi kem terute xam nga weer ni mi wandelo qawmi ya qawmi lawon muhazaf yau munadada mu def qawmi mu tarxim ko mu def qawmi bo demé fex na del ci alquranul karim qawmi yeen samay nit illa lana ludul ñeel nañu alfawzu tuuf te moy am lañu bëgg ya waylan wona toskare limuju tarimi ñeel aji faggu bakkar jamono bo woy lu mu tuugu yi nak majaz lay doon dutu nek haqiqa de nga de mahmuduhu fa abul abbas kunyatuhu fa til mughammasi ya'bal qasd lil haram abraha qay dagale mbolom mi ak ñay ñu jital len nak jeme makka pour dem toji kaaba gi bi ñu ñewé nak ba yexi ci qur'u ñu wax mughammas ci yoru taif la xam nga taif demon na fa moy fam lay wax ci kanam wa abdayali la mas'udan habiban ataka mustajirin bi amrin min anadihim mahmuduhu ñayam woñu tudde mahmud fa abul abbas abul abbas kunyatuhu moy dakantalam mu la ñay wowe nga xamne dafa wexon teñ tudde ko won mahmud da nga nan fa ya'ba fanna القصد جبلو للحرم جم مكة في المغمس تقروني وهو مغمس بين فيك سيدال نيا ودفو قور موم بو داك مجم شام مدم داك مجم يمن مدم فو داك مجم واي مكة دال موم بو بغي داك مدم فا مغور من لدفع لفج لول موتا فكيف من آمنوا بالله ربهم إن الجمادات كانت منه صادعة فكيف من آمنوا بالله ربهم فوفينك عليهم أرسل الرحمن حين أتوا طيرا أبابيل ترميهم من الإرم إذن فوفينك أرسل ليوني عليهم تنوم مي أبرها أنبول مضمير دي تنوم لدل كان الرحمن فريج مي بوري بوري مي الله hina ata waxtu wonu yexé ca kuru muhammad lan la yonne ci ñom fayral ay picc aba bi la yudi mbolo tarmihim ñu di len sanni min al irami ci ay bëg gis nga doj yoy moy doj yi yalla joxoon ña doon alag nit looté ci safara lañ ko soy ñett la picc mi yoré ben ci sall wi ñaar ci tank yi bu dalé ci bop bi rek ci gannaaw ga lay génn ci dégg nga de lu ngeen teg wa makhzanu nuri lamma aaba abrahatun wa khayyaba allahu dhannan aqbaha ar-rajami wa makhzanu nuri kunu dambu ka ay leer ba mu fess del te moy abdul muttalib lamma aaba ba nga xameene delluna abrahatun abraha وخيبت برتل الله يلا ظن نجرت اقبح الرجم جنجا بون نجرت خمغا رجم لا وانت ويو تخ ما ودو دكو رجم واي رجم لا رجم بي جيخال ويو مانام جيم جي ني فتحا دنجكو ورونا سكون رجم رجما بالغيب واي ويو مو تخ لي ضروره شي عليه شيخ الحاج مالك فتحا دين دكو فتحا رجا jim gi sukkon la warona don moy tosan li way wetamu fatha ko
moy rajman bil ghaibi deug ndax dafa yaakaaroon ne rek su yeggee ca kaaba ga dana ko mën a fat du am kenn koo xam ne kii dana ko défendre dégg nga mu di la wax nag histoire judd gi la Cheikh Alhaji Malick bëgg a wax mu ne bi Abraha ñibbee yàlla alog ko ak mbooloom mi ñu perte sooy Abdul Muttalib nag ci la tëdde ba mu tëddee nag ci xijru Ismail foofa nag la gise benn géwant moom la lay wax ne ra'a manaman aziman qa'iman fazi'an wa qila in sadqat ru'yaka fabtasimi ra'a géwant na gis manaman ci biiri nelaw moom Abdul Muttalib bi Abraha ñibbee mu tëdd ci xijru Ismail tey bu ngeen demee Makka kaaba ga bu ngeen ci demee am na ci benn place boo xam ne dafa ovale ci biir kaaba gi lañ ko boole waale fii mu nekk nii nag tabaxuñ ko mu bokk ci kaaba gi dañ ko caa taf moo tax nit mënu caa julli parce que ci kaaba gi la bokk ku dem Makka boo ko laajee bu fekkee seetlu na ko dana ko gis dafa ovale forme boobu la yore loola mooy xijru Ismail mooy fu mu daan tëdd as néegam la woon foofa nag la Abdul Muttalib tëdd ci biiri nelaw nag ca la gise aziman lu rëy qa'iman mu daal di jóg taxaw